Alatay mo yung busog pa, yung pagkori ko masin mo yung Julio, yung kapay, ba't tayo nandang yung Julio? Huwag kumain din naman rin. Tayo mo, kamna mo yung busog pa. Huwag pa kanya yung ano, huwag kumain nyo, huwag yan na. Alhamdulillah. Ah, wow, nyala. Yow, nungo baga japan kargi, mumurun nek. Yow, kung wakay nga may tat, kung wakay nga jesu kurdwa, di ma dakiyo yung mga kajek. Kung wala labag. Sana tabo mo nga ngay wak. Kaba na pinyup dila yun. Wate ka kundu na lang. Labag mo dak. Mando masamorom. Kono yaw pare bo ci wax di batay di mu batay mo nga nek fi di wax batay. Ma ci ma sa pare. Ndax ni nga bëgg jappé daru dunya bi mo mënul nek. Ta mando masamorom. Tay yaw sax fam nga jëm. Famay jëm suma démé ba ñew di nga xam fan lay jëm. Fof la, fof la yam ak yaw. Fan nga demon. Eh, mbappé. Yaw dama la fakk bop nga xamné alimenté wi fi rek nga fi nek. Ma déggal ma xay. May ma sama jam. Bo ñewé di nga wax fan nga demon sof bay bëgga dé. Sun borom dama kay jéggal xam nga waral lool
suma digënté ak yow kontan na support bu yakko sax manam mu man yalla la gadal man xol bu mu né salam ak ni malikou sallallahu alaihi wasallam sama kor mom xol agna man lool dama leer ah wa légui xamni def légui yow xana nak am soow nak xana amu fi dafa mom soow woro mu sama kor sun borom nangul nako Bakay lay lay Hey, no!